kontaanati naa temps yi jël nga ma de. ah waa noonu la xam nga rek yaa ma gën a xam man moom tey moom soxla moo ma yëkkati. tey moom bokkut ak keroog dama la nam sama xel na ci yow ma seet si la mais tey dama laa nam ba pare soxla la. dag maa soxla tegal lii ndax uufoo lii. waaw waxal. jàkkaarloo ak man may kontaan. ci loo nekk. li sa problème. waa xanaa danga doon bëgg a génn su ma yëgoon du ma la fekk li ngay dox doo toog dala la day dallu di noppalu ko boo jógee voyage tëdd récupérer tuuti mais teg ko ci rek. tey sa xalaat nax na la. yàlla xam na ne dew ma fenn. génn. yaay yow xam nga ne man nii laa mel. waaw damaa bëgg àdduna. damaa gis tegal day bett damaa ku gis mel nga ne yow takk daal lii rek. ku mel ne yow boo ñëw doo tàggoo. waa gis nga sama kër laa ñëw. waaw loolu dëgg la war maa tàggoo. sinon. ça va nii rek. ani kii nu mu tuddati sax. Zal. Zal. ñu ngi fa. ñu ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm. ani papa. ñu ngi fa ñu ngi ci jàmm. maa yaa ngi koy toppatoo. waaw bu baax a baax. nga ne man moom sama àjjana bu ma xoolee rek damay sawar. waaw loolu dëgg la ah sa njëkk bi. ñu ngi fa. Hélène. Hélène ndeysaan moom de dafa bëri kees la. waa Hélène sama xarit la damay rey ak wax. ndeysaan. waaw mais nag am problème nit ku baax la. noonu la loolu. waaw ku ma bëgg lool wax dëgg yàlla. dëgg la. yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. maa bel tey dama am soxla. yaakaaruma ci ku dul yow xam nga kër ga fan yi dafa xaw a metti papay Zal dem na retraite te Zal fi mu nekkoon di liggéey contrat la woon duma la ko wax xam nga lépp mu arrêté fan yi mu xaw a metti man comme dama leble woon ay marchandises ay bagages mënaguma cee jot fin du mois prochain rek ma xam ne dina xaw a metti ma ne xaaral ma xool ji Amina sama rakk ma waxtaan ak moom bu ma mënee abal xaalis benn 150 000 ma géré ci kër ga ak yooyu yaa ma gën a xam te xam nga Sénégal boo amee sa soxla xoolal fan ngay jublu ndax boo demee feneen it mooy loolu ma ne sama rakk yàgg na ma cee génne xaaral rek ma dem tante chance ci loo ne ñëw nga fi nga war a ñëw ma kontaan ci trop muy sa jëkkër nekk ci problème nga jël pour jàppale ko te gis nga Aïda boo ko defee woon feneen dina ma metti waaye dangaa ñëw fi nga war a ñëw ndax nag yombul jigéen ñu bëree ngi nii dañuy jël seen problème yi di ko partager nit ñi xamal la te duñ la ko fajal man may sarak ñoo bokk ndey ak baay ma topp ci yow soo amee problème man nga war a ñëw waxal sa bët bu xonkee man maa ko war a faj ndax bul fàtte ne dangay sëy te man sëyuma mais sama lépp yow la awma lu la sut awma lu la ëpp te Aïda yow jàmbaaru sëykat nga ndax kat mosoo seetaan Zal ci dara danga daan jël sa xaalis bu defee nga def bu deful nga def nga koy bokk ak moom te yaay yaayam yaay léppam bu tollee ci situation yi dangaa war a sol sa dàll xool foo xam ne boo fa jaaree jàppale ko nga jàppale ko ma sàmba du xam ma demba du xam ndax sëy sutura la foofu la ñuy xamee jigéenu sëykat te tey loolu dañ la ciy gën a naw ndax kat mënoon naa ñàkk liggéeyam nga seetaan ko ne ko nag yaa ma war a jox te tamit moo la war a jox ndax moo la takk muy góor mais defoo ko benn yoon dégg naa nag ci sa biir yi wax nga ne ma ñëw ma abal la 150 000 xaw ma Aïda man bor sequma ko ak yow bu ko mës a xalaat ndax yow war ngaa rusoo toog fii naan ma damaa bëgg nga abal ma kon man su ma nee am Aïda lebal naa la loolu moom waroo ko woon a génne sax sa gémmañ bor buy dox sama diggante ak yow 150 000 nga soxla dinaa la jox 250 000 nga faj sa soxla lépp nag ci sutura bu Zal mës a xam ne dangaa ñëw fii ma jox la xaalis ndax dama laa war a jox de war na koo mën a yëg mais man bugguma def dara ba pare ku nekk di xam ne lii man maa ko def donc sama mag la muñal nga góorgóorlu nga jàpp sa sëy neexul des fois mu neex des fois mu metti te tey am na nooy doxalee rek su ma ci duggee damay tiit kon santal yàlla ba nga ñëwee fi nga war a ñëw bii bettuma woon ci yow ndax gis nañ fi rakk yoo xam ne mag du am sa soxla mbedd ma xamal la wala jàmbur ba moo lay gënal fuuf sa rakk xamal la dangaa
am sa joli cœur man li tax ma ñëw juumuma de aka maa xam lu ñu bokk sama mbirum jëkkër wala lu may lii sama kër sutura la du dañu bokk rek mais non non xam naa la maa la yar xam sa xol it bu baax a baax ba ci suba bi may ñëw dama ci waxtaan ak Zal ne ko maa ngi dem kër Amina am lu ma réglé. Zal sax moom xam na loolu bu ma lii danaan ma yow sa rootiwaay fenn ma ne ko baal naa la mu ne ma Amina de xam naa ne moom yow lay liggéeyal. dangaa roote fi nga war a rootee nag ma ne ko waa loolu moom dëgg la aw ma sa fay ndax boo tiitoon doo ne ma dama ciy dolli non sama soxla laa wax rek jàmbur déglu ma réew nga nag waaye sa xol li may wax chaque jour rek billaahi benn la danga may wax nag mais yow moom mention spéciale ci sa sœur. kontaan naa de. yaay sama fi mu maa jug sax ma dóor pooj def sama mënin. loolu yaa ñëw fi nga war a ñëw xëtee noonu. yow bàyyi ma man léegi nag feram bi la firi bu fekkee loolu nga bokk sa zaag bi. firi nag xam nga xaalis sa may dundal xam nga man. meuf yi daf may dundal. dëgg ma danga koo ñemee joxe ak yéene. déglu ma wax la bi nga dugg see ma gis la nga singeem ay nii nga de kaare ma woon la kaa ñëw ma la de rakk jaam man de damaa ñëwoon ay da yow am nga jikko waa déet waa déet xaaral ma ñëw waaye sama yaay laa dul non ak la ah xaalis nag ni kenn bañu ko day dundal xol billaahi comprendre jànk nekk di sang rek biir temps bi yépp damaa xam ne sangu rek nga diire sa temps bi yépp damay sangu nag ëpp na damay sangu daa la wax sangum sedd ca riir sa liir la woon moo toog fee sangu beneen sangu boo xam ne rek mën na set xam nga problème bi lan la ñëw nga ñu ne la toogal wax ji matu ko ndax yow dèjà bi ngay ñëw laay soog a dugg waaye sangu bi dafa yàgg. damay jël sama temps nag de. baax na. ni mu yàggee ëpp la. sinon ça va cool. yaa koy defanteel yaa ngi lekk sa xaalis. yow nag koy defanteel. yaa ngi rek xam te defanteel waa kenn. mais man moom ci yow laay roy déjà. mais naka mu animé. mais dañuy faax mu ñëw jàmm. di la laajte. mais yow def naa Amina mu ngi mais Amina mu ngi faa. waaw sama xarit la nag. yéen ñaar. mën na gën a jur ni yow. man xam naa loolu di jamono fii débat am nag yow. kon baax na mais. la fois passée ñëwoon naa fi. mooy ci li ñu doon waxtaanee. déjà récupéré naa benn 2 millions bëgg ko teg sa loxo. boo jëlee 2 millions. yaa 2 millions yooyu doo ko jël nga régler say problème ba sa bor yëpp dajaloo nga soog maa jox. ma copine yow te bul fàtte pour dafa diis su ma yéenee ko wul du xaw a oyof ci sama bopp tamit ñu xante dëgg. 2 millions yi anam lu ko saag la nekkoon danga ma koy indi la pare. yow li nga nii. c'est que nag xam nga la mooy problème bi man moom xaalis bu teew indi rek laa ci xam. moo taxit ni ngeeg man te dinaa la ko jox. kon neex na. waaw waxuma loolu. loo waxati. sama. waaw. doon sama kër di. am nga lu rëy Aïda rek. su fa xastaloo ba jaar sa kër am nga lu rëy. dégg naa lu ko doon def. déggal sama naan sama nga na Aïda man dama wax Aïda. soo waxul Aïda kan ngay wax. Zoa de lay wax. ban Zoa. man Zoa meen. sama Zoa. sa Zoa kay. waaw mën na nekk nag ndax xam nga Zoa moom sama complice la sama damit la ba tax na képp ku may àndal moom dalay jàppe ni man ñàkkul nag xam naa dafa ñëw côté yooyu. mu ne xaaral ma dugg ziar la xam nga Zoa moom génnam bariwul. waaw tey mën na nekk. ñoo fa di ma tegale affaire de mbëggeel. mbëggeelu kan ak kan. kan ak kan koo ko fa. Zoa moom moo wax dara bëgg yow. dama lay laaj. waaw dafa mënta ne. ba mu la ko waxee après noo def. dugg nga sa néegu yaay fecc de. waaye tax may toog di fecc. lu tax ngay toog di fecc loolu yow laa ko war a laaj. Zoa mu dugg sa kër yow. ne la dalaa bëgg. boo feccul ñu laaj la ko. Zoa ku mu fëgg sa buntu kër di la wax mbëggeel waxuma laa fecc waaye boo mënoon a samp sa bopp bi ak sa tànk yi di nga ko def. laaj ma lu tax. lu tax am na yar am na teggin am na lislaam te gis nga Zoa
nit ku am yërmande la ci jigéen julli ma bokk ak moom a tax gis nga sama may ma rek ma ñëw jànk gis nga Zoa petit ba grand musuma présenté jigéen xëy na lim la gis nga nekk sama xarit te xam na ne duma ànd ak ku bon loolu moo tax mu ñëw sa kër di la wax lu mel nii waaye bul yaakaar ne dafa ñàkk fayda doxul ci dara ñàkk fayda. en tout cas nee naa ko carrément que ni yooyu noonu taxaguma ci pour le moment nañ bàyyi baat boobu ma wax la gis nga suma jigéen fii xam nga fu ma jëm ci Abdou bureau Abdou laa jëm. wuti fa lan. wuti fa lan yow waxuma sama problème ak Abdou yor na sama marchandise déjà nangu ma fay. Kia ak nii ngay waxee ak man nii noonu ngay waxee ak Abdou su ma yeggee nii laay waxee ak Abdou. soo demee doo laal dara Kia la ma la waxoon laa lay waxaat gis nga bor boo ci bëggee jot du façon facette bii ngay yóbbu yow xam nga ne bu dee naqari deret bu dee tàng ba ñuy xale ba tey xam nga ci man facette bu ne dinaa ko génne maa gën a bëri coow maa gën a am ñépp saytaane waaye man dafa am nu may réglé ci sama diggante client yi ku ma mën di jox sama bagage dinaa la neexal ba nga yaakaar ni dama laa ragal su ma lay fayeeku naa la tarbiyu ba nga yaakaar ne taalibeeg sëriñam la ngir bëgg a jox sama xaalis. Abdou saa yu ma ci waxee rek ngay nës na sël mocc naa ba sonn mënuma am dara léegi nag bàyyi ma dem defante ko moom. loolu nga gis. lan laa gis nit loolu. nay ne xam nga sama problème ak yow lan la est-ce que doo jël 2 millions yi nga faj ci sa soxla léegi man nga bàyyi ma ak Abdou bu la fayee nga soog maa fay. boo du am rak te duma ko def. boo du am rak lii dit comprendre naa ci xamatuma ci dara. Papa dama laa gëj a dégg danga waxoon fan yee say waxu tukkee këyit yu génn ak yooyu dama déggaatu nga wax ci dara di. wax nga dëgg nag boobu ba léegi jotuma la cee waxaat dara ndax gis nga boobu ba léegi maa ngi dugg ak génn bés bu ma demee ambassade laay dem ñibbisiwaat boobu ba léegi mais nag alhamdulilah nañ sant yàlla ndax waa ji nee na ma këyit yëpp moom sayee ba dugal nañ. ah bon waaw fu mu toll ah lépp sayee loolu dal na xel. loolu moom xel da ci dal loolu rek laa yàkkamti ndax xam naa ne fan yi nekkoo ci loolu rek moo tax nga mel ne ku rey sa yaram beeg yooyu yàlla baax na nee naa la borom xol bu rafet bul tiit bul ragal sa xolay doon say moo lay gunge foo jëm. bul tiit xolay jàpp say tànk ba doo daan. yow nag da nga maa xam quoi Babacar man dama bëgg ngay firi di nekk. non xam nga situation bi ni mu demee la rek. te xam nga comme dama koo yàkkamti. moo tax mu demee noonu. yàlla mais nag ñëw te gën ci yow. loolu laay lay ñaanal nit a ngi yootu loo xam ne gënu ci moom yàlla na ñëw mu ànd ak barke mu doon sa njiglaay ñun ñëpp. waaw man gëm naa ne yaqin laa am ne yow loolu làmb danga koy def ngir ñaanu waajur. yow yaa nekk sama wet yaa may dooleel su ma demee bay découragé su ma gëstoo yem ci yow rek sama xel day gën a dal ndax chaque jour danga may yokk courage. mais yéen noonu la mais daal incha allah moom comme li ma la wax rek doo ci am benn jafe-jafe doo ci am benn benn gàcce moom bu soobee yàlla. moom nañ ñaan yàlla mu sotti ci jàmm rek. comme kayit yi dugg na. yàlla lu gën rek lay def. waaw noonu la. bu gënul nit yàlla na ko yàlla sotti mu def ko mu doon lu gën ci yow gën ci sa njaboot. incha allah yàlla baax na bu gënee ci man rek yàlla na ko yàlla def. waaw mais am na loo xamante ne nag moom. loolu bàyyi ba nañ bàyyi ba ma dem ba ñëw. loolu la man dig man waxal man xam nga ne man xaar mënuma ko. loolu bàyyi bañ dem ba ñëw ba ma dem ba ñëw su ma demee ba ñëw après naa la ko wax. waaw wax ma ay dem ba ñëw ak loolu lii man ak yow samedi ak dimanche lañu wax ma rek. li ma la yàq na da ngaa soog. kenn du la dig dara bu ñu waxee rek. damaa dañ kumpa. demal ma ci yow yaay sama xarit. bul ma ree de. non du ma ree. xam nga paa bi gis nga paa bi mu ngi toog ñu nekk célibataire gis nga ko xam nga affaire bi gis nga paa bi ni muy toogee wéet nii te wax dëgg fa yàlla am yow it seen kër gis nga mère bi ni mu wéete. ak yëpp yabaatewul sama yaay ngay waxaat ah. pourquoi pas. yow la ku yabaate nga paa. mu naan damay bàyyi ba. du ma ci débat sax. yaa ngi may reetaan loo. non loolu du ma ci débat sax. yow xam nga lu ma la bëgg a xamal loolu moom café wu ma. day rafet rek. mënu yow man ak yow. waaw sa yaay sa papa ak sama yaay. daa aay loolu moom mënu daa aay kay loolu moom mënu nekk.
day ëpp day neex ba mu ëpp te cat baaxul. wax nga firee mu dëgg cat tool dafa mees. firee mu tool yii loolu baaxul. mais loolu après dinañ ci waxtaan. loolu moom après moom. maa ngi koy xalaat daal. yow nag maa bëgg a wax loolu ak di ma mbalak. du ma la wuyu sax ba day gën a neex gën a dëgëral diggante bi rek ndax sotti ceeg def ci lay doon. daa booba du ma ko ñëwee ma ko wax sama yaay dina mën a sa jëkk ji nag léegi yëpp na ma yëpp goo xam ne damay tooñ naa noppi rek. loolu moom su ko Zoa déggee. Zoa da lay bëgg Zoa supporté wul yaay ji ku ko jege. looloo ma jaaxal man Zoa rek ma jaaxal nag. supporté wu ko xam nga ñun sa ay jigéen lañ mën nañu mais moom yaay ji ci bakkanam la ko teg. mais nag loolu baax na xëy na moom. noonu la nag dina baax incha allah. yàlla baax na alhamdulilah. waaye yow si loo nekk. maa xam nga ne dama la nammee ëpp na. maa la fuuf. ana xam yaay leen yéen a ngi si jàmm. ça va. waa ci du kii yaa. waa gis nga maa ngi nii de. yéen daal yéen a ngi noonu. waa rak yow daal doo sànni faa yow doo teggi sa loxo. yow daal kii rek nga ko kal quoi. kii mooy sama doomu ndey ci moom laay xool. waa dégg ah kii yaa baax mais sinon. ça va cool di. ça va ana yaay. mère nag xam nga yaa ma gën a xam moom ay activité am lay dox yi. waaw baax na comme te moom heure bu ma fi ñëwee. téye benn naa ba ko ba du ma sonn ko fekk. téye naa ko ba sonn mu ne ma faaw ma génn. mais sinon la mun naa la de. maa la raw sër yaa ngi si jàmm. maa ngi si jaam bu baax. yaa ngi te daal damaa toog rek ma ne kii kañ dem seeti meer comme te defuñu dara. waaw waaw. mais nag ça fait l'occasion sax yéen ñaar ngeen ànd ñëw si kër gi. parce que jotaay bu mel nii soxla woon naa ko même boo leen ñëwul woon sax dinaa fexe yéen ñaar noo leen toogee comme ça ñu mën a waxtaan. rak yow umpale woon ni demoon naa kër Kya mi seeti woon ko di waxtaan ak moom yow nag xam naa ne yow bala ngay comprendre dañuy yóbbu guro ja jàkke ja ba pare yow ngay soog a comprendre Kya boo gisee tey ma gën a sawar pour waxtaan ak yow sax si lii sama rakk ji toog sama nawle la te bu waxalee yàlla rek amul benn jigéen boo xamante ne nii mus naa ko présenté ne ko kii dañu nekk wala ay affaire mbëggeel c'est la première fois ma am kon donc dama bëgg nga xam ne am na bu baax fu ma la teg loolu ma ñëwoon sa kër waxtaan si ak yow tey jii laa ko gën a fas tey laa ko gën a téye te tegguma tànk benn yoon waxoon naa la nag nga def sa affaire yu jigéen naan ma noo patati patata vraiment nag Kya bëgg naa mu leer ci sama kanamu rakk ji bala muy dem parce que fu mu toll nii mais dafa wét ci kër gi te man mënuma dem fenn te bëgg naa bala may def dara am kenn ku koy wétali ci kër gi bu ko defee man ma am possibilité pour mën di génn fu mu toll nii tak toll naa ci am soxna en rak kon dafa leer. ah man nag bëgg naa vraiment jotaayu tay bii parce que li occasion la bala ngay dem nga teg sama loxo bii lu leer. gis nga Zoa boo ko amee am nit ku baax jigéen gënu ko li nekk ci man moo nekk ci moom ndax duma ànd ak ku bon waaye dafa fekk ni jigéen ak ay façon am faaw mu wane ko te am na lu ma ko wax ni naa ko Zoa nit ku baax la nit ku am yar ku am diine ku bëgg doomu aadama doxoo benn yoon ci caaxaan ndax du li nga toog tamit moo tax ma koy seedee mais Zoa mosuma présenté jigéen kon bu jógee ñëw ci yow rek fulla ak fayda moo ko yëkkati ndax du dox ci caaxaan. ah war na gaaw daal moo ngi nii fu mu toll nii daal mooy Mbappé bi moo yor bal bi yow daal dugalal penalty bi rek affaire bi jeex. mbaa xam nga leen. man ay millions lay laaj de. lan million ay millions lay laaj. kuy sëyee million moom maa bu million yi jeexee doo ñu ba. yow xam nga ma. ah Kya yow mi bëgg nga xaalis de. na leer de. waaye maa koy tontu dina ma jaral lépp lu ma am ma jox la ko toog waaye na nga fexe ba na nga sëy sëyu xaalis boobu. te jaral na la ko. jaral na ma lu ko raw. non na leer de te aussi yow nag rak sa kees ga daal di ko jot na nag. wala yi fi magam yi mun naa sa kees. non daal di ko jot na de. déggoo li ma la wax. naru leen jaral na ma samay bien yëpp ma def ko ci. kon jeex na. yow jaral nga ma man ko sama suufalal am na lu ma fa yoroon. wala ma xool ni ñu koy gérer. déggoo li ma la wax. en tout cas ni ngeen ko naree ëpp na. déggoo li ma la damay commencé miraas sama bopp sama mag ji jaral na ma ko xam nga nu ñuy def xaaral ñu dugg ci biir noppale ko. taay xam nga ni ñuy def
dem leen merci beaucoup ma lakkal leen ataaya bu doy waar waaw kay mooy noonu loolu dinañu ko Comme ça, parce mooy que loolu. xaaral ñu yegg Yow bul ci wax biir dara. yaay bu ñëwee ne ko maa ngi koy ok